lakum salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi mu mel ni ginnaaw bi nu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonent ba sayyiduna muhammadin ñu ngi jël nuyoo Serigne Ndiassane Cheikh al Bekkaay imam Cheikh al Bekkaay imam Cheikh Mouhamad Kounta ànd ak sëtam bi sax si Yaxya Kounta ak mboolem ahlu Kounta yu teew yëpp di ko jottali usra famille bi nga xam ni mooy famille Maodo Diop buñ ko waxee wax ni famille Abdoulaye Diop nga xam ni fii ci Ndiop ñu daje fi tey ëtt la ci ëtt kër maam Cheikh bu Kounta yi kon nag buñ fi dajee ci bis bii waaye ci waxtu wi bàyyi sunu ay lal bàyyi sunu ay itte loolu buñ ko defee fi bàkk yàlla subhanahu wa taala waaye di tagg sayyiduna muhammadin dan wax ni loolu war na ndax ku ne xam na relation bi nga xam ni mooy alaaka yi nga xam ni sunu maam mi nga xam ni bu ngeen xoolee borom verbana yi ay sëtam lañu seen maam la woon nag ak maam Cheikh bu Kounta seen maam la woon ak maam Cheikh Sidi Lamine borom état bi sa Ndiassane loolu yàqu leen ko ngeen di ko doxal di ko dund ba tey jii Abdoulaye Diop ñu koy nuyu ndax ñun fii duñ fi gan ndax ñun dañ ko lool sunu way jur mi nu yar di góor gi Cheikh Camara ku ne xamoon na diggam ak suñu way jur Baye Modou Diop loolu tax yàlla dogal ñu ngeen ñëw Ndiassane ñu dëkkaale bu rafet loolu dem sax ba jur ak mbokkoo kon nag du nu guddal ndax yonent bi xale yi fi jaar sànq ku toog ci tànk bi sa yaram daw na liñ fi yëkkati ci ay way mu jëm ci moom doy na sëkk nga xam ni sayyidun daxtuhu tabassum wal mashyu huwayna wa nawmuhu al-ighfa imam Mouhamadul Bouchayri ba mu koy tagg ca Hamziya ba daf li sang la boo xam ni du xàqataay ñun ko nu muy reetaani mu ne dafa muuñ moom sallallahu alayhi wa sallam doxam mooy lan day tenkam yi bu tegee tànkam moo tax suñu moom Cheikh Sidi Mokhtar Kounti yu wax naka ci xirsul aqsam ni sayyiduna Muhammad bu mu sànni di dox fu mu teg tànkam tànk ba dafay marqué kon dëggal naa wax jooju waaye nag wa nawmuhu al-ighfa sallallahu alayhi wa sallam suñu moom Cheikh Sidi Mokhtar da wax ci naftu tii nii bu fekkente ni bëree day nelaw mu ne xool ba nelawul moom sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam imam Bouchayri wax ko fële ca Hamziya kon loolu rek doyoon na sëkk ci buñ ko doon waxtaane fii ci guddi gi nga xam ni taggat yonent bi ñu ngi nii bàyyi bu nekk seen njiit fa tabarakallahu ak ay rakkam yëpp waaye nag mu mel ni nit ki dafay programme waaye yàlla dafay programme tey su ma juumul ci weeru août la fukki fan ak juróom ñu wax 15 août bis bi dëppoo ak bis bi nga xam ni ci la ñu doon def tam xarit yàlla dogal ñu waroon def cérémonie bi ñun ci lañu waroon jël ay kat suñu borom ñëw ak dogal boo xam ni ñëpp ci bëgg muy mu indil ñu ndox moo xam ni fa tabarakallahu ñëpp yàkkamti woon nañ kon loolu doy na ci misaal góor yàlla yi wax ni nit ki suy ñaan yàlla ba ndox wàcce rek na am ñaan yaakaar ni la mu ñaan yàlla mën na ko nangu kon nag noonu am yaakaar ni waxuñu suñu maam Maawa Jóob waxuñu benn si jabootam
waaye képp ku dëkku Njóob wala ku dëkk Sénégal te jullit wala ci àddina bi yàlla na yàlla yërëm ci barke bis bi tey ba tax na ñu joxoon ñu ni nan waxtaan ci mbokk ndax lii kat su baaxee tànt bi kenn kenn mën koo taxawal benn loxo it mën ko taxawal waaye mbooloo ak famille ñoo booloo muy foofu Meew Diop ak famille Abdoulaye Diop ak seen njaboot yëpp ba ci bàyyi mam ñu xalifa bi tey jiital njaboot bi topp seen gannaaw ñoo waral bis bii moo waral tant lamp yi tabalay sañse yi moo waral lépp lu fi xew fa tabarakallahu kon nag mbokk moom ci tënk sallallahu alayhi wa sallam daf ñu wax benn xadis bu gàtt mu ne ala adullukum ala shay'in iza fa'altumuhu taharrakum qaalu maa hiya ya rasulullah qaala ufshu salaamu baynakum foofu lay ubbi sama kàddu yéen bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog saxaaba yi woon ñoom ñëpp mu ne xanaa du ma leen digal mbir moo xam ne bu ngeen ko defee kenn ku ne dégg bëgg sa morom saxaaba yi kenn ku ne dañu bëgg yàgg yéen di wax ñu ko loolu mooy lan mun na ngeen siiwal nuyoo seen diggante kon kenn ku nekk nga den na ko jox loxo ni ko baal ma àq ndax dugg na ci at mu bees at mu julli ngir yàlla jéggal ñu yàlla yërëm ñu Sëñ Lamine Cissé li nga ma jox yàlla na ma ko yàgg a jox tabarakallahu yàlla yàlla yokk sa xam-xam ndax tey dañ dugg rek présenté wuñ ko waaye mënoon a àndal ku ne xam nañ suñu diggante ñun ak moom te lii it mu nekk ci kilifa di suñu kilifa ñun ñëpp fa tabarakallahu bët nag dañuy wax ne xeex dafa jege moo tax kon tudd ma ko waaye mu lay jiital ci nuyoo waaye rek ngir gañe taa ndax bàyyi bi mi ngi may xaar ak Cheikh mi ngi may xaar moo tax mooy njëkkanteeg waxtu bi ndax fiñ ma joxee moo doy waar kon nag ci mbokk rek tënk comme mbokk yi doon daje di leen ñaax di wax ni lii yàlla na sax ndax amoon na fi Gamou Ndiop bu rek déggoon na ko boobu defe naa ne fi bàyyi buy àgg tey wala ak ay rakam ak buñ fa yàlla du war a tey ngeen koy susaat kon nag lii yàlla na sax te yàlla na continuer su ko defee bay moom mi xalifa bi yàlla na yàlla dëgëral ko ak mboolem ku bokk ci usra bi nag fay bi ndax dafa yaatu am na ku sant Diop ku ñu bokk ku sant Ndiaye ku sant Diakhaté ku bokk ci waa kër Serigne Ndiassane ku bokk waa kër Mame Borom Touba waa kër moom Sidi Hadji Malick waa kër moom Limamou Laye ku bokk fépp ndax am na ñu fi jógee di ay jigéen say yéeneen te bu nu demee nag ñooñu ñooy seen sëriñ kon lii fay du ko taxawal yàlla yàlla dëgëral leen di leen wax rek daal ni ngeen gën a dolli góorgóorlu waaye kenn ku nekk ci yéen na nga bàyyi xel ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci beneen xadis bu gàtt nii gëmu kenn ci yéen du mat mukk lu dul la nga bëggal sa bopp da nga ko bëggal sa boppam jullit rawatina sa bopp oto sax boo amee oto war ngaa ñaanal sa mbokk moom oto bu dee kër la noonu kazalik bu dee yéen dafa defe na ba sa mbokk am ko waaye bul ko wax sa mbokk ndax am nga lii te amu ko loolu dina bëgg ko comme sa gëm yàlla du mat kon nañu bàyyi loolu xel bu baax mbokk nañuy dimbalintu jigéen ñi takkaay yu bari na loolu fa tabarakallahu waaye ku bëri lay takkaay léeg-léeg na nga gëstu sa morom bi amul takkaay jox ko ci takkaay am na solo dañuy tënk ci mbokk ndax dafa nekk loo xam ni fi mu ne bi suñu borom bindee ko dafa jékki-jékki daal di yuux xaaj mu mel ni suñu borom laaj ko ni ko ndax dogal bi ma def ci yow mbokk daf la gënalul ci tegginde mu ne ko ahankay waaye da nga jox lu diis ndax lépp ngi fi ci ay dogal waaye damaa xam ni danañ ma dog moo tax ma yuuxu yàlla ne ko ku la jokk ma jokk la ku la dog ma dog la jël naa la teg la sama ron aras moo tax képp kuy dog mbokk rek da nga xam ne yàlla dog na la ndax mbokk ñu ngi ko wékk ci ron aras kon ñu bàyyi xol yi loolu bi ci des ci tënk mooy heure booy ñaan yàlla war ngaa ñaanal sa bopp waaye ñaanal sa mbokkam julli rawatina mbokk mi nga bokkal nag sant Diop dafa neex Diop a jubba boobu jubboog sax day mel ni sax yu neexul da nga wax ji bu baax kon ñu góorgóorlu ci loolu ba ñu topp li xew léegi ndax mbokk mu ne nit ki dox mbokk day guddal xam ku bëgg sa fan guddal dox mbokk ku bëgg a bëri wërsëg del dox mbokk ku bëgg alal sax del dox mbokk kon ndox mbokk nekk na ponk boo xam ne ci islam ponk bu dëgg li ci rot ci ay xadis nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doo am benn xadis benn saxaaba ñëw laaj ko ne ko tegtal ma mbir moo xam ne soo ma ko defee man yàlla bëgg
su ma yàlla bëggee jaamam ñi bëgg ma yonent bi ne ko wut fi dunya dëddul àddina bu dëddee àddina bàyyi kër yi bàyyi oto yi bàyyi jabar yi rafet yi bàyyi lépp yuhibbuka Allah yàlla da lay bëgg waaye nag bu ta yem na nga dëdd li dox sa diggante ak say mbokk benn moo gën a bari tey jii muy wàllu suuf mbokk yëpp suuf yàqu na suuf yàq na mbokk yëpp te suuf minha ustaas xalaqnaakum wa fiha nu'iidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxraa yàlla ne ci laa leen bind ci suuf bay bu jërëjëf dana yàlla yokk say xéewal ndax boobu ba léegi yaa ngi jox kon li ngay joxe yàlla ko ñàkk yàlla nee na ci laa leen bind te it ci laa leen bu ngeen faatoo ci lañ leen di suul ci biir suuf su ëllëgee ci laa leen di dekkalaat jërëjëf dan sel kon xam naa du ma guddal wax waaye dafa am ñetti yëkk ñoom Papa Abdou sunu ndongo boobu fa tabarakallahu yàlla ak Cheikh bu ànd ak Mouhamed Diop moo li fa tabarakallahu ñoo bokkoon nekk daara ji oustaz Cécile Lamine Cissé ak ñun ñii léeg-léeg ñu daan dem formé ci wàllu way waaye dañ gis ñetti yëkk mbokk ñu dox ba mu yàgg gaynde gi bëgg leen faat mais mënu leen a faat ndax mbokk yi ndax ñoo ànd ñoom ñett ñëpp te benn gaynde bu songee ñett nag ñu bopp doole mu ni yàlla mu xool xamul lu muy def mu ñëw ci nagu weex yi ab du jërëjëf daan ne ko léegi gis nga sa mbokk mais waaw daal di dafa ñëw ci nagu ñuul daan ne ko seen mbokk mi dal dafa weex te da leen di feeñal mu ne ko nuy pexe mu ne da ngeen bàyyi ma jëm su ma ko lekkee su ko defee yéen mën ngeen a làqal ci àll mu ñëw jël bu weex bi ñëw da ngeen wax lu baax ëllëg sa mu dem toog ba yàgg mu daag waat ñëw ni salaamaaleykum mu ne ko waaleykum salaam mu ne ko nagu xong wii heure boo làqatoo rek moo lay feeñal mu ne ko nuy pexe mu ne ko xanaa nga bàyyi ma jëfandikoo ko rek mu jël ko yóbbu ëllëg sa ba mu ko séenee mu ñëw mu tàggee ko comme takk ay bagage nga xam ne moo ci def wasalaamaaleykum laax moom bàyyi bu doo ko laax ba pare réeral koo gi kenn du séddale kon bu boobaa dañu ñëwoon pour déglu rek di taxalik lenn lu gàtt ci bokk dafa am benn buur boo xamante ni moo yilifoon dëkkam yilif waa dëkkam dox ba ci yàgg gis benn tool daja fa waaju baax ñi me liggéey lool ba mel ni Tafa Cissé mu ne ko yaa moom tool bi mu ne ko déedéet dama ciy liggéey mu ne ko waxal ujratuka aliya liñ lay fay ba bari na mu ne ko déedéet ñeenti dërëm lañ may fay xisrun asrifuhu ala maisati wa sani sadadu ni dayni wa rabi atasaddaq bihi mu daan ne ko benn dërëm bi dama koy def ci sama yitte Sidi Yaxya ñu ngi lay nuyu bu baax ñaari dërëm bi dama koy fayee bor ñetti dërëm bi dama koy leble waaye nag ñeenti dërëm bi dama koy saraxe mu ne ko da nga laqad aqadta al masala fasrax lana da nga tëj wax ji da nga koo cax kon fere fàccal ni mu ne ko bi ma la wax ni dama koy dundee boobu maa ko moom ak sama doom ak samay jabar bi ma ne la dama koy fayee bor pour samay waajur la kon ñu déglu képp koo xam ni yaa ngi yëngatu te li ngay yëngatu nga bëgg yàlla di ko barkeel gannaaw ba mu delsee ci yow na demaat say waajur ba nag dama koy leble mu ko koo koy lebal mu ko samay doom ngir ni ma mën a fayee seen waajur ëllëg bu ma fa tollee ñu mën maa fay mu ne ko ñeenteel bi nag dama koy sarax mu ne ko foo koy sarax mu ne ko maa ngi koy sarax samay mbokk ndax maa leen tere te war leen a dimbale moo tax ma leen koy sarax kon fa tabarakallahu yal nañu yàlla may dégg ak topp lii ku ko topp daanaka doo fi jóge te dàq ginnaaw kuñ ci tëj police da nga amul avocat bu mat avocat moo tax wa fiikum barakallah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu waaye bu bismillah ñoo ngi nuyu bépp chérif boo xam ni ronu nga baas Seydina Ali nag ngi suñu wet waa Ndiop am ngeen lu rëy de wallahi gis nga kunta yi dañoo dégg gis waa kër imam yi léegi ñoom Baye Mouhamed ak ñoom tabarakallahu Mouhamed ak ñëpp ñoo ngi leen di gis di leen bàyyi xel di wax ni nii la rek fépp fu ngeen dégg seen doomang fa na ngeen fa jiitu
te yii ci bërëb bi ñuy sàkko yiw la alxuraan nee na fastabiqul xayraat aynama takunu ya'ti bikumullahu jamii'an fu ngeen dégg yiw rek njëkkante leen imam nuyu nañ la bu baax bët ak xef ñoo dëkk waaye bu ci seetu doxul gisee du am moo tax nit ñi jegeñ moo tax gisuñu la gis nañ la sax waaye suñu làmmiñ lott ko bàyyi bu nga jëlaali micro bi wa fiikum barakallah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala yéen balu ak yéen baala yal nañu yàlla boole ba barke nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam barke Seexu Bàkk amiin léegi de mu muy ngeen gis yéen a jaaxal waaye man jaaxal ma dëgg la jóg ku sa baay jullee suñu tàgg pour naa wul jaaxal say mbokk dëgg la man mi xam papa pour man amul papa fii dëgg la ci jàng lay jóg papa comme Moussa Seye kan muy sama turando dañ koy wooyee Pape Diop Diop daan wooyee Pape Matar wallaay dëgg la kon nag Cheikh bu mi maa ngi koy ñaan yàlla na ko kanam di doon amiin ci barke Nabi Mustafa Cheikh ku la xaar yàlla na xaar amiin papa ku la xaar yàlla na xaar amiin papa amiin yal na yàlla fi ma nekk seytaane amiin yal na yàlla fi ma nekk seytaane amiin amiin yàlla moo tax a muy gaañ amiin yal na yàlla aar sa gaañ amiin yal na la fi yàlla bàyyi amiin mu di la roy di la xoole maam wax yëpp amiin amiin kontaan nañu ba mu kontaan ngeen jërëjëf li ñu fi def tey suñu bàyyi ko daan def mu yor laay jóg tey su suukar la commencé war ak ndox mu tàng moom loolu la ajal ndox mu tàng ak suukar naan leen mu di ko def di rey ganaar waaye mu jàll bay rey xar ñu jàll ba ñun ñi ñuy def ay ñuy fexe bay def naaj ñuy def nag di def nag daayir lañu ba suñu doon tey màgg tey ñu yéen wàcce nañu leen ñun ñoo koy def dem na leen yàlla taxaw moo leen bind yal nañu seen jëf maam jow fan wàcce ban dem di leen gërëm yéen ñëpp gërëm waa Ndiaye Sall gërëm waa Bodiane gërëm waa Ndiaye gërëm waa Ndiaye di tool ñun ñëpp di gërëm jigéen ñi ñoom di gërëm ku mel ni Mbacke Thiam Boye moom ñeen bu xaree la moom Mbacke Thiam yal na ko yàlla taxaw mu yéen ko si kanam jamono barke na mi safa di ñaan si barke borom Touba lii yal nañ ko fi def ay déwén yi déwén man nag kii bi war a wax lu ma jot ak dara waaye nag mbégte mu war a am li mu wax lépp dëgg la am na loo xam ne sax ñun fekkul waaye li mu wax lépp dëgg ci abu yóbbu li wax ci moom ñun amuñu payam kon que ne bis bi agsi na dafa defee yittee ba tey mu ñëw tey dama ko ne Cheikh bi damaa ñu ko si ak joxlaat bi mun na ma bis bi sama bis la xaaral ba mu jot rek dinaa ñëw def la ci waat loolu nag kenn mënu koo fay yàlla na fi yàgg tëwër yàlla nga sutoo waa di ak fan wala ko nag ñaan sa salfa di la ko ñaan la yow yàlla rek dina sama xol bi ëpp na mënu koo génne waaw waañ wi ñoom ñoo tax bis bi baax ceeb bi neex na macha allah rey bi tawakkal yàlla leen yàlla fay bu loolu ñoom dara du sotti biir bu amul dara ba mu taxaw bay wax mais soo ko tey ñu ngi lekk ñu ngi naan ñu ngi déggee loolu nag muy seen fay ñoom ak ñi leen jiite Mbacke Thiam Sala Gueye ñi ko joxoon Ndeye Diallo Daba Ndiaye tout le monde rek ñu ngi ci biir yàlla na yàlla fay leen ñu demal seen doom di ko def ak seen i sën ñu di ko fekkee Cheikh bu Diop lañ koy bàyyi borom Ndiassane waaw. bi mu naan tey damaa bëgg a def dogu yaatu te xam ne dina am. yàlla nga nekk milliardaire. amiin maanaam la ko sa kër maa ngi lay yàlla nga def milliardaire. te ñëpp fekk ko. amiin barke si installation. mbégte gi nag moom dafa kaw lu ñu wax sant nañu njaboot bi yëpp sant na El Hadj Makhtar mooy kilifa bi mooy xalifa général ci ñëw fii tey suñu ko gisul bàyyi maama lañu des. démb dafa ñëw taxaw fii ma ne ko li amatul ñuy wax mu ngi ñu def. boo taxee Abdoulaye Diouf moo teew. wallaahi xanaa ngoo ñu génn ma bàyyi wax dëgg. wallaahi te lu wér la mi ngi nii. xol bi dara nekk. dëgg la su du ñàkk dara. su du manqué dara. moo ngi nii tey yàlla na fi yàgg tëgg. amiin amiin yàlla na fi yàgg tëgg. amiin sama xaaj ma. amiin amiin sant nañ la gërëm la yaat seeraat ba ci man mi gën a tuuti ñun ci ndaw doon yéen ko mais nag bu loolu yéen dara sotti yàlla leen yàlla fay yàlla leen yàlla fay sant naa sama jarbaat yi sama rakk yi sama doom yi sama ñëpp rek bëgg naa la caabu bëgg naa ci bëgg na kenn ku nekk bëgg yaatu Papa Diop nee na ndeysaan Papa Diop nee na amul sa fay ndeysaan kenn carrément kay borom caméra télévision nee na amul fay sama xarit
nee na ma Ousseynou Faye nee na sant leen ba ma sant gërëm yéen ba mu commencé yéen yàlla dolli seen i xéwal borom télé bi dafa ñaan yàlla waaye télé dem ba am mi koy liggéey moom du liggéey yàlla na yàlla wax si na sa jërëjëf turandoom la muy ñaanee ci lu mu ñu jàngaloon ñu ñaan yàlla nañ ko téewe déwén yu bari sunu bàyyi Baye Matar kàddu yi rafet na waaye Ousseynou yow gàcce ngala ma famille bi yëpp maa ngi leen di nuyu kenn ku ne may yeesal sama kóllëre ak yow doonte màggetu yàlla na ko yàlla téye di bég lool soxna ma dellu di la gërëm yow itam ci sa taxawaay ak sa bëgg mbokk macha allah waaye Ousseynou yow itam macha allah ndax it ñi fi nekk ñëpp ñun ñoo bokk lépp ñun biñ fi juddoo léegi yàggul ñii ñu gis ñu daan ànd ak sunu bàyyi rek lañ leen mën a wax te rëccu wuñ ci daal te nii ñu koy waxee noonu lañ ko gëmee dafa mel ni sunuy way jur la ñu toogal bor ma boobu nag lu ñu ci ñaan yàlla da koy def gërëm nañu ñëpp bismillah kenn ku ne nga jàng fatiha ci sa xel. الحمد لله رب العالمين منور الأبصار العارفين بنور المعرفة واليقين وجاذب عزمة الأسرار المحققين بجذبة القرب والتمكين فاتح أعفال القلوب الموحدين بفاتحة التوحيد والفتح المبين الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين الرحمن الرحيم العزيز الحكيم العلي العظيم أولي القديم كتب مسكن بكتاب تكريم وشرف النبي الكريم بنشر الشريف ولقد أعطيناك سبا من المثاني والقرآن العظيم مالك يوم الدين قاهر الجبابرة والمتمردين والمبيد تهات الجاهلين ذلكم الله ربكم فتبارك الله أحسن الخالقين فيا من لا شريك له ولا معين إياك نعبد وإياك نستعين معترفين بالأجان القيام بحق في كل وقت وحين يا باعث ريق الأقيم يا مقي الإذام وهي الرميم يهدنا الصراط المستقيم صراط أهل الإقلاة والتسليم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين تسلوا بالهدى وفرحوا بما لديهم غير المغضوب عليهم وابنا اللهم معجب الصديقين واشهدنا مشاهد الشهداء ولا تجعلنا ضالين ولا مضلين ولا تحشرنا في زمرة الظالمين ولا الضالين آمين. اللهم بحق هذه الفاتحة افتح لنا فتحا قريبا اللهم بحق هذه الشافية اشفينا من كل أبة واحد في الدنيا والآخرة اللهم بحق هذه الكافية اكفينا ما أهمنا من أمر الدنيا والآخرة واجل وتعلقات عبادك المؤمنين على عجل عوائدك واشفع لنا بنفسك عند نفسك إذ لا أرحم بنا وبهم منك يا أرحم الراحمين وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما اللهم صل وسلم وكرم وبارك على سيدنا محمد قد داحت حلتنا أدركنا يا رسول الله يلا عجيب فج ما شاء الله ما شاء الله motax ku ko xamul duma xam adike du la xam fa mbir ya jóge sori na